mbokk mi nee na ma ragal naa nga changer position de mbokk yow dinaa la tontu ndax xàmmee naa la ràññee naa la fii nag laa lay tontoo ndax fii nga ma ko bindee mbokk dama koy waxaat fii ñépp dégg ko te yàgg naa koo wax awma plan A awma plan B. man démocrate laa te kenn tënku ma Sénégal dong rekk képp moo ma ñor Sénégal baax ëllëg ba ku ne gis ci sa bopp dama ni président Ousmane Sonko mooy sama candidat 2024 incha allahu rabbi sama carte d'identité sama carte électeur président Ousmane Sonko moo ko moom. amul mbindeef laa la wax mbindeef bu yàlla sàkk buy tax ma wor askan bi waxuma président Ousmane Sonko de waaye may wor askan bi laa la wax. président Ousmane Sonko lenn ñoru ko lu dul askan bi gis seen bopp ci réew mi lu dul Sénégal baax moo tax sax ñu rajee woon ko ci fu mu doon liggéeyee. xam nga lu tax ma wax loolu dama lay jox benn anecdote sama mag bi ma bokkal ndey ak baay xam nga kooku gënalewuma ko ak kenn te mu doon sama référence dafay liggéeyee ci entreprise état bi lay liggéeyee doon fa kilifa te man sama métier ci loolu la méngool daf ma woo ne ma ñëwal ma yóbbu la foofu noonu nga am double salaire dañ la teg ci condition yu baax dama ne ko maa bañ mënumaa dem. xam nga lu tax dama ni ko su ma fa demee damay tëj sama gémmiñ te man bëgguma wor askan bi ngir sama intérêt bopp. xam nga ni ku bañ loolu amul leneen ni keneen ku lay këf di la yóbbu ci loo xamante ni du sa yoon. ci ngor ak jom laa juddoo ci ngor ak jom laay dee. président Ousmane Sonko haut et fort mooy sama président point.